Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh, la chaîne MTM Mackay TV, à quoi que Sohna Khadija le colo, nous indi len digenté la soukabe ak la kordu ak beum kordu bi sen bay wacce liguey muy damel ci sen fal legui nak ci ngor gi nak ni koy xëccio nak ni koy xëccio nak la kordu dal amna num la soukabe ngeen balma amna num def ba tagale ko ñom ñu tagale ko ñom nak moy fatna sen bakkan ñu fatte sen bakkan nak ci bis bobu nak yaay la kordu ak biram kordu muy kordu ngay fal bis bobu la jéxal ci kër ga né bis ni ko tay ma ngi dem ci sama mbokk sëriñ si lool nak ko ñu wax kordu ngay fal nak moy mami ma jigen tal mom nak moy mami soxna Khadija soxna Khadija nak gis ngeen ni ko yalla bolé wa kër Serigne Touba lool yépp li ko waral won moy la soukabe deureun xëccante ak damel la kordu ak damel biram kordu kon nak ñu bay leen ak soxna Ndaye Mbacké mo wax leen ci assalam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en wa group soxna Khadija Ndaye Mbacké Seyhawa Ball ma leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak xéewal di ñaan yàlla groupe bi yàlla nañ toog ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko doxal groupe bi yàlla na sax waa dinay tukki dañ ci nekk ñëpp yàlla nañ yokk yàlla yàlla jubal suñu njaboot li ma waxoon ne ne ma jigéen taal fu doomu Serigne Touba nekk ab sëtama nga fa loli ko indi la bëgg leral xam nga gëm dafa am solo ci nit ko bu gëmé yalla te dëggal ci lamay def sun borom da ko cey jappalé ndax lat soukabe ak lat kodok biram kodok ño bok ben bay lat kodok biram kodok digen kodok ñoy mami wigi ci yépp tay may ma jigen tal nga xamé ni ci yassine no ci sala fatou na jam lañ ko bon fatou lat ko do biram ko dañ leena jam lat sukay bu neppay jam jamam nañ jamu mak jamu ñu ma ah ñu lat ko do biram ko daan ah non de jam nañ way kon nak tani da faji ay gor gi day rus nan ko denk jom nan ko denk kenen te sun doy baaji limi tuti mu nek kon nan ko denk bu demé faji ji ba ñew bokkom mom gor gi soukabe yor nguur gi wor leen ndax lam leen wore mooy wut liñ daan wuree di ay doomi darkase wala ay doomi sump daf koo tëggul xaalisu gal tëggul mat juróom ñetti téeméeri bur ay bul yu am yoo xam ne moo ko ay doomi sump ñoo tolloo comme ci yendoo wuréel ba ngoon mu la yóbbul jox sa jabar mu tëgg ay lam su jeexee mu tëggaat léeg-léeg mu ànd ak bii dëkk lel bee dëkk jox ñii waa léegi mu ànd ak beneen dëkk lel bële jox ñii di lel daal ñi ko sori di jox ñi ko jege di lel rek di jox ñi nga xam ne ñoo ko wër kax nga mu mii ba nga xam ne daal ñépp jaay nañ jëm si ci moom laat ko dug biram ko ñaa ngi fa rek may saan di faju toxu leen a wér sax yaaw toog nañ ba yàgg nag la soukabe yor yor ne ci ñoom ne leen nag nañ ñëw nag yëfi ko dafa yàgg nañ ñëw ñu daan ne ko waa dana ñëw kay ñu waxee loolu mu daal di takk te dee bu guddi mu takk aw façon daal di ñëw fëgg buuru mooy mu ne kooku mu ne mën a buuru gàtt laat ko du biram ko dañuy bëgg ñëw la soukabe nu mu war a def kooku daan ne ko ah la soukabe noonu sama doon moom duma leen jox nguur gi la soukabe ni mu baaxee ci noonu man de fi ñu xeex la soukabe laay jàppale su ëllëgee daa dem fëkk bar jàkk mu ne kooku mu ne ko mën a bër saalum mu ne ko lu mu doon mu ne ko laat ko dug biram ko diñu bëgg ñëw la soukabe nu mu war a def
bala wax rek jabaram moy waxe ci gannaawum ne ko ah man de leus ka bu ñuy xex mom la jappale nak leus ka bi ni dafa yewen ah ndax ñepp teral na fex na ba ñepp no am alal te lool amunu ko won ci nguruk bayam man lay so legge mu da dem fukk bar jaak koku ci ko daw dal ma xane woor na ko ni ñepp mom lañuy andal lat ko lat ko dog biram ko du ñew mu dal leen di xex ak ñom ñepp jappale ko fekk na amna tuba bu fu ñew yok fetal mu nako leerum do amna ko fetal la de mu nako na mëna re nit mu nako waaw ap ka ci romp mu dal ko cey fetal mu daan mu dal nako jaay ma ko dal di ko jënd ci mo bay ay jaam ak xaalisu ngordu da denc fetal mu lat ko dog biram ko du ñewé nako ngor du mu leen baye nu jur ngor bi du ngeen ko jël ci jamm da ngeen may re jël ko ma waré leen teyé ko ah ñu maslam sax fofu ñu xéx ak mom mu re leen ñom ñaar ñepp teural da di wo ko do ngoy fal seen day nako ñewal xol ni wa def sa njabot ki ko do ngay ñew tim leen da nako alaf ska ba ya def li say doy bay mu nako waaw mu nako wax nga deug de jere jeuf way man day baar na ci yalla dutuma sey ko ciéddo tourna te ma nga yalla yalla lepp lu bok ci man yalla bu mu sey te ko ciéddo tour ko gi mu tuba gem ko rafet ko gi mu gem mom la ko yalla maye li ndok namu li am ci keur seigne touba mon dakh la ciéddo da nam ci seen nguur ga kon sant nan ko do ngay faal momé nga xamni mo tuub tuub ko rafet gogu te delu ci ginaaw ndax bam tuubé seyatul ak ben ciéddo ci serigne silay sey ba mo tax non suñu maam yépp jël ben gaay ci dara li gëss lepp ay sëriñ la no té ci la fa séné sax ba mané lool la moko may li mo am ci kër sëriñ Touba da ya nga dégg ay sëtam ay dégg ko sëtt kenen la suka bi xamoo ay sëtam xamoo sëtt kenen té mo ay sëtam ngi ni ci kër sëriñ Touba bi wax jër yi nga xamné am nañ ko ci kër sëriñ Touba dama famous di waxtaan ci rajo bi daa di wax ne ma jigéental de bu ñëwoon Touba du fanaan bit ndax ma jigéental moo jur kuraturé mu juru mbiru jang mu jur yàlla meru mu jur sama xari jang ma jigéental moom nag bu ñëwoon Touba du fanaan bit ndax mboolem doomi sëñ Touba yi ku ci dul soxna Fatou Dia ak soxna Sougawane am nga ay sët ci ma jigéental moom da ko tàmbale ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Murtala ci góor ñi ak jigéen ñi doomi sëñ Touba ji ne am nga sët boo xam ne day dox ñu ne keekat sëtub sëñ Touba la waaye ma jigéental ay maamam te loolu bu neewe ba ci kanam danaa leeral lépp boole fo ci ma jigéental amub sët ci kër sëñ Touba danaa ko tudd ba ngeen xam ko ba doomi sëñ Touba yépp dañ nag laa wax ku ci du soxna Fatou Dia nga xam ne yàlla séddéewu ko loolu ak soxna Sougawane mi nga xam ne moom itam yàlla séddéewu ko loolu ñoom ñaar képp ñoomut ay sëti ma jigéental waaye mboolem doomi sëñ Touba yi kër boo ci dugg booy sëtu ma jigéental nit génn wuyu la ba ñu daj góor ak jigéen danaa leeral lépp nga xam ne noonu kon yii fi daal wax dëgg yàlla yàlla boole nanu ci sëñ Touba boole nanu ci ndax mooy tànnal boppam mooy tànnal boppam tànn na nag wax dëgg yàlla sëti ma jigéental yi boole leen ci boppam ñoo ngi sant yàlla ci loolu nag di ñaar fu sëtu ma jigéental nekk yàlla bu ko fa kenn gën a jub yàlla bu ko fa kenn ëpp barke yàlla bu ko kenn ëpp wërsëg yàlla leen yàlla jubal damay leen wërsëg bu yaatu bu lewu barkeel damay leen barke alors sax moom day am ndax sëñ Touba moom ak tànnam du des ginnaaw du doon bellit te moonu tànnal bopp sëñ Touba moo tànn ma jigéental boole ay sëtu mag sëti ma jigéental ñu jaxasoo danaa leeral lépp bu demee ba ca kanam fu sëtu ma jigéental nekk ci kër sëñ Touba danaa ko génne jërëgën. Abonnez-vous sur la chaîne MTM, votre chaîne leader en ligne. Avec l'abonnement, vous bénéficiez toujours la réception des nouvelles vidéos.